yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na. mi ngoog Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na kan moo ko def son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii niki 12 septembre mu mel ne kon daal dinay def la nga xam ne moom la diggante woon ak sénégalais yi kon tey ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ñu bari lii lañ doon sàkku kii di son excellence daal dina leen koy defal tas na assemblée boo xam ne ña fa de ko ci député yi ñu bari ci askan bi nawlawuñu leen ngir seen kàddu yu ñaaw ak seen xeex dàkkasante xuloo saa su ne ci assemblée bi réaction ki nga xam ne moom mooy kii di Koura Macky. Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee dafay ñaaw rek sénégalais yu pare wuñu pour dégg loolu tey dañu bëggoon dégg. doy na waar ci Koura Macky ni mu faske yéene def ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko mu mel ne kon loole du mujjee am moom mi di Koura Macky boobu réaction la defoon di xaar ki nga xam ne moom mooy déclaration politique bii di premier ministre mu daal di koy def waaye mu mel ne kon loole du mujjeeti am moom mi di Koura Macky ndax dina nekk te assemblée am déet kenn rek xamul fi mu toll nii kay mooy ëllëgu Benno Bokk Yaakaar lan la. doy na waar kon yaakaaru Benno Bokk Yaakaar mooy Amadou Ba mi ngoog ma yaakaaroon ne sax kii di dernière chance dinañu ko may chance mu nekk ci seen kanam ngir mën a nekk seen tête daal di leen nag jàppale seen ëllëgu politique moom mi di Pape Djibril Fall kon yéen a ko gis moom it Pape Djibril Fall am na naqar loolu niki tey ji ci assemblée bi ñu tas kon ki nga xamante ne mooy Abdoul Mbow lan la fas yéene woon na def. Dès demain à la première heure avec mon groupe. Je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Et je dis, j'ai discuté avec des collègues parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays. Donc je dis bien, mes chers collègues, yéen ñi nga xam ne da ngeen a waroon a tukki toog leen ndax bu subaa su ma xëyee article 87 de la constitution moo ko wax dina déposer motion de censure pour ñu ubbi 3e session extraordinaire pour que le gouvernement puisse tomber. Je vous remercie. mi ngoog daal dinay doy waar daal ci bile opposition kii du monsieur Thierno Bocoum Thierno dafa da nga mel ne ku teel a jaaxle de Thierno Bocoum lan mooy ëllëgam moom Thierno ndax parce que yéene na ci élection yi ñu jëm nekk député am déet moom Thierno daal dafa mel ne fi mu toll nii jaaxle dëgg kay la def Abdoulaye Wilane Abdoulaye lan nga wax ci assemblée nationale ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ci diir bi ma yëg nag ne comme président de la République moo souverainement demandé convoquer session extraordinaire bi session extraordinaire bi bu gudd fan ak juróom la xam naa du dem ba ci digg bi di ko tas di ko tas donc dinañu bàyyi ñu liggéey parce que ku la sumbuloo moo la fóotloo waaye loo ci mën ci dégg ñun dinañ jël matuwaay ndax ñun lu ñuy def. moom Abdoulaye Wilane loolu la xamle ginnaaw nekk noonu kon mujj nañu tas li nga xam ne moom moo di assemblée nationale mënul woon ñàkk ndax kay askan bi ñoom ñoo doon sàkk loolu ngir député ya fa nekk seen compétent seen arrogant loolee naqari ñu bari ci askan bi mu mel ne kon li nga xamante ne def nañ ko daal ñu bari ci Sénégalais yi daal dinañ ci nag kontaan assemblée bi mënuñu ko woon ñàkk tas maître Ngagne Demba Touré li mu ci wax. assemblée nationale bii waratul woon toog gannaaw tey décret bi. bu fekkente ne dañ koo signé tey midi man jàpp naa ne minuit nañ ko waroon signé amul benn seconde boo waroon teguwaat si le 12 septembre te dissoudre nañu assemblée nationale bi askan wi fal un gouvernement ñëpp xam nañ ne gouvernement bii la sénégalais yi jox bopp 54% nga ñëw ne da ngay def motion de censure
ci contexte boo xam ne li mu naroon a jural Sénégal kenn xamul lu ci ay jëyee nga ni constitution bi lu mu maye dañ ko war a def déedéet. kon mi ngoog mënuñu ko woon a bañ a ñàkk tas assemblée nationale bi niki tey ji ci 12 septembre 2024 kon loolu la askan bi bëggoon mu mel ne kii di son excellence mujj na leen ko yombal tegul ci benn waxtu daan na ko nam ko waxee woon ba mu jotee noonu la ko daal di defee waaye nag di samp laaj ci ki nga xam ne moom mooy député Bara Dolly moom mi nga xam ne kenn xamul ci pouvoir la far wala ci opposition moom député Bara Dolly réaction am ak ëllëgu politique am lan la. man ci nguur gi laa far de man bokkuma si opposition de. ci ñoom Sonko laa far de. ah bon opposition mooy la. opposition mooy Macky Sall man maa doon Macky Sall man Amadou Ba laa doon jàppale ci doy na waar moom Bara Dolly lii la daal di xamle mu doon loo xorom loo xam ne daal ñu bari ay ree la leen def ci député Bara Dolly saa su ne ak ni muy def ci plateau yi bu waxee li tey bu subaa mu wax la ci des waaye mu mel ne Sonko ak Diomaye moom pare wuñ benn yoon ngir nag daal di wane benn piyaafus ci kanamu askan bi ndax kat ñoom la ñu xamle mooy 5 ans yi la Macky Sall doon xeex waaye ñoom 50 ans yi la ñuy xeex Bara Dolly 50 ans yi nga xamante ne moom la Sonko Diomaye di xeex yow loo ci wax. ndax ñii ay ndaw lan te jóge guñ si réew mi de te ndaw jóge guñ si réew mi de. ñaata at yooyu. daan am gën ngaa ne 3 ba 4 mandat. xanaa mandat bu ne 1 an la. bu ñuy toogee ba doyal jox kee mu toog ba doyal. Mbacké Balla man en vous entendre parler man su ma la déggee ngay wax ni dafa mel ne yow kon nekkoo ci opposition bi. opposition bi lan opposition Macky Sall su nekk ak député man réew mi laa àndal. kon Bara Dolly moom loolu la wax waaye mu mel ne ñu bari ci Sénégal yi daal pare wuñ benn yoon ngir am député yi nga xam ne amoon nañ ko ci 14e législative bi ñoom daal la ñuy fas yéene mooy am yeneen i député yoo xam ne bokkul ak ay kuramaki ak ki nga xamante ne mooy ay Bara Dolly ñoom nag nee nañu soxlawuñu ñooñu ci li ñu bari ci askan bi ñoom loolu la ñuy wax Basir yow loo wax. waaw kay nag Diomaye dissoudre na assemblée ba ndax yàlla ñu bañ a amati ay député yu mel ni Koura Macky te ngeen dimbali ñu ngir yàlla seen liste yi bu leen ci defati nit ñu mel ni Koura Macky Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñeneen ñi ñëw assemblée dafa nelaw andi leen ay député yoo xam ne dinañu xeexal askan bi nekkal fi askan bi incha allah wasalaam. mi ngoog kon Bachir moom loolu la xamle parce que yéen wuñ tegaat ci assemblée bi ñu mel ne ay kuramaki ay Bara Dolly ñuy daggante ay saaga ndey ak xaxarante ak nekk ci assemblée bi di def loo xamee ne ñu bari dañ leen di xeeb waaye nag kuramaki mu mel ne bàyyiwul benn yoon kuramaki loo xam ci li Bachir wax. maa ngi leen di remercier yéen ñëpp nag maa ngi leen di remercier